julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. ñu ngi nuyu ñëpp di ziyaar ñëpp di ndokkeel ñëpp ci bis yu màgg yi nga xam ne moom lañu jugeew ñaan yàlla lañ koy jaamu ci julli wala ci jàng wala ci zikkar wala ci sarax wala ci dox mbokk wala lu mënta doon yàlla nañ ko yàlla nangul te lépp loo xam ne def nañ ko ci njuumte yàlla nañ ko yàlla fànkul. dañuy dellu it sunu xutba bi nga xam ni moom moo weesu te sunu boroom subhaanahu wa taala ñaax ni ngir ñu nekk ci ndax moom def cee nekk te ay malaakaam dañ cee nekk muy julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam. mu xamal ni moom mu ngi ci ay malaakaam mu ngi ci kon ñun jullit ñi nañ ci nekk. yonent bi na wax ci xadiis ni yàlla subhaanahu wa taala dafa bàyyi ci xabroom muy fuñ ko denc moom benn malaaka ne amul kenn ku si ñun ci jullit yi kuy julli ci yonent bi alayhi salaatu wassalaam lu dul malaaka boobu dafa xamal yonent bi ni ko diw julli na ci yow tudd ko daal di tudd bàyyam ni diw doomu diw julli na ci yow. mu waxaat ci beneen xadiis moom sallallahu alayhi wa sallam ni nañuy bari la ñuy julli ci moom bisu àjjuma ndax la ñuy julli ci moom malaaka yi dañ ko koy indil maanaam léegi xeet bi di julli ci moom dañ ko koy gaaral moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam te ku ëpp la muy julli ci moom moo ko gën a jege yowmal qiyaama. mu waxaat ci beneen xadiis moom sallallahu alayhi wa sallam ni nañuy bari la ñuy julli ci moom bisu àjjuma ndax bis la boo xam ne malaaka yi dañ koy seede. mu ni nañuy julli ci moom bisu àjjuma bis la boo xam ne malaaka yi dañ koy seede ba yowmal qiyaama. ñu ne ko man boo deewee yow yonent bi alayhi salaatu salaam mu ni leen bu ma deewee tamit la ngeen di julli ci man dina ñëw ci man ndax inna allaha xarama ala al ardi an taakula ajsaad al anbiya ndax yàlla xaraamal na ci suuf si mu daal di lekk yaramu yonent yi. julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam mu nekk loo xam ni njëriñam kenn mënu koo takk ak ci anam boo ko mënta jullee salaatu boo ko mënta jullee ci yonent bi alayhi salaatu salaam. loolu waral boroom xam-xam yi ni julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam dina taxawaayu sëriñ ndax ci yoonu tasawuf nit ki mënta yegg ci yàlla na mu war a yeggee tànk jaarul ci sëriñ boo xam ne moom moo koy yar teg ko ci yoon jàngal ko wan ko lu baax ak lu bon fexe ba nga xam ne gàkk-gàkk yi nekk ci bakkan mu raxasal ko ba mu set nit mënu ko tànk jaarul ci sëriñ. ñu ne na julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam dina taxawaay boobu. bu dul julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam beneen wird bu nit jël te jaarul ci sëriñ saytaane mën na koo nax sànk ko comme nu mu dalee woon Cheikh Abdou Qadir Jeylaani radiyallahu anhu te téere yu baree bari nettali ko boo demee ci téere Alaaji Malik Si di nga ko ci fekk boo demee ci téere Cheikh Ahmed Tidiane di nga ko ci fekk boo demee ci téere Baye Niass wala ci téere Wahabi yi ñoom Ibnu Taymiyya ak ñu mel noonu téere yu baree bari rotal nañu loolu ba muy jaamu yàlla ba benn jëmm feeñu ko maanaam niir tiim ko ni ko yow Abdou Qadir qad abaxtu laka al maharima la ma xaraamaloon ci yow tey daganal naa ko ci yow lu la neex defal. nee na mu ni ko ixsha yaa laayin na nga sori yow mu yàlla rëbb. mu ni niir boobu nekk ak saxaar ginnaaw gi ñu dégg la koy woo ci asamaani juróom-ñaar ni ko yow Abdou Qadir mucc nga lan moo tax nga mucc mu ni leen yii sama borom buy wax ak man samay sidit sax da koy yëg te li dem wax ak man sama nopp rek laa koy dégg. beneen bi sama borom subhaanahu wa taala lépp lu mu xaraamal rek baaxul te yàlla na lu digale li nga xamante ne lu baaxul yàlla di ko digale di ma ci jëmale te yow lu baaxul nga may digale. beneen bi sunu borom moo ne waabudu rabbaka xatta yaatiyaka al yaqin na nga jaamu sa borom ci sellal ba keroog ngay faatu. kon yàlla du ñu wax loolu ba pare di ñëw di teggiwaat la mu dogal ci ñun. loolu waral Cheikh Sidi Mouhamad Khalifa wax na ni baayam Cheikh Sidi Muxtaar ba mu koy jox salaatu ala nabi mu koy wird moom 9 ans la am 9 ans mu jox ko bu xëyee mu wird ci 12000 bu guddee mu def ci 12000 pour rek mu tabax li nga xamante ne moom mooy biiram defar la nga xamante ne moom mooy bitam.
sëriñ si wax ni bépp salaatu boo xam ne nit jël na ko te donte jëlewu ko ci ak sëriñ mën na koo yóbbu ci yàlla defar biiram defar bitéelam ba mu bokk ci góor yàlla yi nga xam ni dafa mat boroom xam-xam yi dëppoo nañ ni nit ki saa yu defee salaatu ala nabi yàlla da koy nangu yàlla da koy nangu donte sax nee nañ si ngistal la ko def loolu waral ñu ni donte ci ngistal bu ko defee sax ñu nangu ko waaye na boroom xel moom war na góorgóorlu ba buy tudd jëmmu yonente bi alayhi salaatu wasalaam mu bañ ko def ci ak ngistal boo demee ci jawahirul maani bu aliin harazami moo ko bind digganteem ak Cheikh Ahmed Tidiane wax na ni julli ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam moo ëpp njëriñ ci kàccoor bi ni ki jàng alquranul karim ndax jàng alquran dafa am yu mu aajoo dafa aajoog sellal aajoo place bu laab yaram ju set ànd ak jàpp ànd ak ay teggin yu baree bari te julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam laaju ñu sa lu dul nga teewal jëmm yonent bi alayhi salaatu salaam jamono ja ngay tudd turam moom sallallahu alayhi wa sallam ndax saa yoo ko defee yàlla julli ci yow te yàlla bu jullee ci yow benn yoon sa yaram xaraamal safara ndax boroom xam-xam yi ni julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam képp koo xam ni tële nga pour di naafile yi bari wala mën a woor wala ñàkk mën a jàng alquran yu mel noonu mën na saxoo ci julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam ndax dina remplacer loolu lépp te benn julli ci yonent bi boo ko defee yàlla julli ci yow dina remplacer sa mbooleem jaamu yàlla yoo xam ne defanoo ko lu tiyaaba bu bare bari benn bu yàlla julli ci yow moo leen ëpp tiyaaba ndaxte doomu aadama bi kanamam na mu toll dayoom noonu lay jox yàlla yàlla na mu toll dayoom moom lay jox doomu aadama te yàlla dara melul ni moom julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam xeet la ci wàllum wasiila comme ni ko Cheikh Sidi Mouhamad firee ca rawdul xasib te yàlla wax ñi ci alquran wabtagu ilayhi alwasilat yaa ayyuha alladina am taqullaha wabtagu ilayhi alwasilat wa jahidu fi sabilihi laallakum tuflihun na ngeen jaamu yàlla waaye na ngeen jël yonent bi mu doon seen wasiila seen diggante ak seen borom te benn wasiila ganta màgg digalu jël yonent bi alayhi salaatu salaam def ko sa borom yàlla na moom moo ñu digal loolu ba pare digal ñuy ni nañu julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam ba pare digal ñu ci ni képp koo xam ne mu ngi koy def yàlla dina la fay tiyaaba bu baree bari ba pare dina barkeel sa lépp loo xamante ne moom ngay yëngu yonent yàlla Muusa alayhi salaam yàlla dafa wax ak moom ni ko yaa Muusa aturidu an akuna aqrabu ilayka min kalaamika ila lisaanika yow Muusa ndax dangaa bëgg ma gan laa jege sa wax niki sa làmmiñ maanaam wax ji nga xam ne ci làmmiñ bi lay jógee nu mu jegee làmmiñ bi man ma gan laa jege làmmiñ bi sa xol la ci nekk la muy xalaat la muy yëngu ma gan laa jege xol bi sa ruux bi nga xam ne dafa nekk sa yaram ma gan laa jege sa ruux ndax bëgg nga loolu Muusa ni ko aha kay mu ni ko kon na ngay bari da ngay julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am karaama yoo xam ne nit ki dëkk ciy jëlee bokkate ci loolu saa yoo koy def sa borom subhanahu wa taala day julli ci yow maanaam day wàcce ci yow ay yërmande parce que asalaatu min allahi rahma wa min almalaikati istigfar wa min annaasi duaa loolu la ñu wax maanaam bu ñu ne yàlla julli na ci jaam ji mooy yàlla wàcce na ci moom ak yërmande bu ñu ne malaaka bi julli na ci jaam ji moo ne malaaka bi mu ngi koy jéggalul yàlla jaam bi na bu jullee ci moroomu jaamam maanaam ñun ñu julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam ñaan la dañ koy ñaanal kon nit ki jamono ju koy def yàlla mu ngi wàcce ci moom ak yërmande beneen bi tamit boo koy defit yonent bi alayhi salaatu salaam daf lay ràmm ëllëg ba nga koy defit yaa ngi toppandoo ñi nga xamante ne ñooy malaaka yi ndax dañ koy def jamono ju nga koy def wuutee ngaak ñi nga xam ne ay naafeq lañ ndax naafeq du julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam boo koy defit dañuy effacer say bàkkaar ba mu set wécc boo koy defit yàlla day faj li nga xamante ne moom mooy sa soxla boo koy defit da ngay mucc ci kërum alkande da ngay mucc ci alkande boo koy defit da ngay dugg ci àjjana daan cay sax boo koy def sa borom subhanahu wa taala daf lay nuyu te daf lay jéggal bokk na ci ba tey nit ki bu koy def bis bu faatoo yàlla dina indi malaaka ci xabroom muy taxaw di ko jéggalul ba yawmal qiyaama bis bu ñu la suulee dina am malaaka boo xam ne fañ la denc fa lay nekk di la jéggalul yàlla ba yawmal qiyaama jamono juñ koy defit benn malaaka du bind ci yow ak bàkkaar jamono ji ngay saxaw salaatu ala nabi benn malaaka du bind ci yow ak bàkkaar la ngay julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam malaaka yi buñ koy bindi tamit
ci xalimay wurus lañ koy bindee ci aliway xaalis ñu ni nag képp koo xamante ne julli na ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam junni yoon ci ak bis nga julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam junni yoon ngay julli bis mu ne nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam junni yoon doo faatu lu la ngaa gis sa say àjjana te yàlla nañu ko yàlla defal ñu ne képp ku ci sax tamit di ko def dafay mel ni koo xam ne day yendoo koor di fanaanee naafila xaabisu saxaabi yi nettali na ni benn jigéen dafa mus a ñëw ci xasanul basri mu ne ko suma yaay dafa faatu sama doom ji jigéen dafa faatu bëgg naa nga jàngal ma loo xam ni bu ma ko defee dinaa ko gis nan la nekkee ci bàmmeel xasanul basri digal ko ni ko na nga julli ñeenti rakka bu nekk nañ ci tari fatiha ak alhaakumu takaasur soxna sa daal di dem mu ni ko na waaye boo jullee pare na nga tëdd sa lal na nga sax di julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam ba keroog ngay nelaw soxna si dem def naafile ba tëdd ci lalam yara kurusam di julli ci yonent bi alayhi salaatu salaam ba keroog muy nelaw ba mu nelawee mu gis doomam ci jigéen mu nekk ci anam ju metti ñu koy mbugal yu tar ci bàmmeel ba mu xëyee mu ñëw ci xasanul basri jooy xasanul basri laaj ko la xew mu nettali ko li nga xam ne moom la gis xasanul basri ne ba mu tëddee moom guddi googu ci la gis benn jigéen ju taaru mu nekk ca biir àjjana toog ci lal bu kawe lalu wurus xéewalu àjjana yi di ko wër ko ci côté bu nekk daw si ne ko yow xasan gi ndax xam nga ma mu ne ko déedéet mu ne ko man maay doomu soxna su ñëwoon ci yow pour nga ñaanal ko mu gis doomam na mu nekkee ci bàmmeel mu ne ko waaye kooku lam ma wax ak yow ça fait deux parce que moom nee na daf la gis ñun nga nekk ci mbugal ju tar te yow nii da ngaa nekk ci bàmmeel mu ne ko axakañ dañoo nekkoon ci mbugal bu taratar waaye benn góor yàlla moo fa romb julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam benn yoon mu yéene ñu yool bi yàlla nangu ko ci la ñu jéggal ñun ñëpp ci la ñu dégg kàddu gu naan téye leen seen loxo yéen malaaka yi jéggal nañ leen ci barkey benn salaatu ala nabi te mu ni jamono jooju 70 personnes ñu ngi woon foofu ñu leen di mbugal waaye benn julli si yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo tax ñu jéggal leen noonu saxaabi nettali na it ni banu Israil am na ku musa faatu ci ñoom ñu jéppi ko kenn denc ko ndax lañ ko ràññee mooy jëf lu bon def naka sudul noonu njaaloo naan sàngara tooñ yu mel noonu yoo xam ne yàlla gërëmu ko ci lay nekk dëkk bi yëpp jéppi ba mu faatoo kenn nangu koo taxaw jullee ko yàlla daal di wax yonent yàlla Muusa alayhi salaam ni Muusa sama jaam jëlee na nga ko sang na nga ko jullee Muusa dem sang ko jullee ko daal di laaj yàlla li tax mu ne ko ndax mus na ubbi tawréet muy téere bu ñu joxoon yonent yàlla Muusa nee na mu gis fa turu yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu salaam mu julli ci moom benn yoon loolu moo tax ma daal di koy jéggal comme julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam ngëneelam kenn xamul nu mu toll te dees nañ ko nangu yàlla dina ko nangu donte ka ka wax dafa sàggan donte ka ka wax kàccoor la donte ka ka wax ngistal moo tax moo ko wax ak ci siira boo ko mënta waxee te bu ca gën a gàtt mooy wala bokk na ci gën a gàtt mooy sallallahu ala muhammad lu gàtt la nga xamante ne téeméeri yoon boo ko doon def téeméeri yoon doo ci weesu 7 minutes loo yéex doo ci dépassé 7 minutes nga def ko téeméeri yoon sallallahu ala muhammad wala beneen boo man rek te ñun lii dañ koy weesu ci lu ëpp lii te boroom xam-xam yi wax nañ ne xaddul adna maanaam lim bu gën a néew ci bari ci julli yonent bi alayhi salaatu salaam mooy nga def ko 300 fois bis bu nekk waaw 24 heures yu nekk nga def ko 300 fois li mooy lim bu gën a néew ci yonent bi alayhi salaatu salaam te boo koy def it sa wird la mu yéem 20 minutes doo ko ci am 20 minutes te loolu ñun dañ koy weesu ci leneen lu dul boobu waaw prolongation rek ëpp na loolu xam ngeen la prolongation ci match rek ëpp na 20 minutes rawatina kuy seetaan première heure deuxième heure def ko ci làmb am nga dem toog 3 heures ba julli timis ci la lay fekk xam ne booy julli timis sax xel mi bopp baa ngi pénku jëmm jaa ngi féete pénku waaye xel maa nga ca télé kon yii yëpp lu jar a bàyyi xel la ñuy laaj suñu bopp la ñu wees suñu dund lan lañ ci def bisu tey jeewu naa 8 heures ba timis jot ba guddi jot may tëdd lan laa ci def ndax julli naa ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn yoon ndax def naa ko téeméeri yoon ndax def naa ko ñetti téeméeri yoon
julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy zikkar boo xamante ne du nangu wàññi, kenn du ci wàññi sa tiyaaba, lépp loo ci def yàlla dala koy jox. mooy loo xamante ne ëllëg buñ ciy fay bor duñ ko fayee, ndax yonent bi wax na ci xadis ni atadruna manil muflis, ndax xam ngeen kan mooy muflis, mooy ku perte, mooy kan mooy ku ñëw yowmal qiyaam indi julli yu mat, indi koor yu mat, indem léppam, waaye fekk tooñ na diw, jiw na diw, xas na diw, jëw na diw, ñu jël ay ñooñu tiyaabaam la mu jaamoon yàlla fayee ko ñooñu ba pare jël seeni bàkkaar daat ko kay yan yóbbu ko safara. loolu na julli ci yonent bi bokk ci. julli ci yonent bi yàlla daf ko def ngir war ma yonent bi alayhi salaatu wasalaam, leneen li ñuy jël di ko fayee ay bàkkaar rek wala ay ñaawteef ëllëg, julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam bokk ci. julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy zikkar boo xamante ne mën na laa wuutu ci ak sëriñ, ci ak tarixa, mën na la cee wuutu. julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy zikkar boo xamante ne yàlla dëxëñ na ci mbooleem leer yi ak mbooleem secret yoo xam ne di nga ko fekk ci yeneen turu yàlla yi, yàlla dëxëñ na. julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy loo xamante ne mën na remplacer bépp zikkar, bépp wird bañ lay jox, bépp zikkar bañ lay jox, julli ci yonent bi mën na koo remplacer, te julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn wird mën koo remplacer. kon loolu nañ ci góorgóorlu te xam ne lu yomb la, jéem see defar sunu biir ndax ñu mën a baax. bari na koo xamante ne moom dem jàkk jafe na ci moom, mënu ko sax ndax saa yu ko naree def taayal. bari na koo xamante ne bu toogee ci jotaay bu ñuy tudd yàlla wala ba ñuy zikkar day xat, lu muy def mooy day yàqamte rek jotaay bi jeex mu daal di dem. dañ koy gis ci dëj yi bataay na wax ji gàtt, dañ koy gis ci tukki ci tudd yi, dañ koy gis ci feneen la ko waral mooy xol bu tilim du mën a dékku turu yàlla. maanaam boo koy wax dafay maanaam temps benn te jox benn temps jaamum yàlla. te loolu lépp bu ñu saxee ci salaatu ala nabi dinañu ko defar ba door te képp ku ñam cafkaam, képp ku ko ñam dootoo ko weccoo keneen. comme yàlla nañu yàlla defal jàmm, yàlla defal ñu sutura. rabbana taqabbal minna innaka anta as-samiul alim wa tub alayna innaka anta at-tawwabur rahim. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.